Ay moom àll bépp laa visité duma bàyyi dara tey dafay neex dégg naa booy naan fii dafa am ay gaynde ay segg affaire yooyu noonu booy seen problème mooy ñoom dañoo tapet man segg yi laa ba gis segg bu ma gis fii dama lay defar wax nga dëgg yow bu nekk suñ koñ boo ko joxee deru segg da lay jox 200 000 dal naa si gën segg bi laay jàpp doxal moom jox ko paa bi xam ni man duma ragal àll bi wét na de si suba ba léegi maa ngi fi gisuma dara affaire yi nag dafa mel ni dañ maa ragal de man gisuma dara ba léegi maa ngi commencé guddi léegi xaaral ma njàpp ndànk dem ñibbi côté bi dafa mel ne wóorul de booy xam tak sama fit dem ñibbi loolu xam naa mooy lu gën moom booy bala maa dee ñu naan seen dëkk bi dafa neex seen àll bi xam ni ay garab bon nga fi gis ay garab góoy rek nga fiy gis man segg moom fa andi te gisuma ko su ma gisoon xam naa moom lu baax si moom góor di am fit waay sama ndey tey ma dee waa dëkk bi booy ba mu segg laa doon dàq ji fee booy ma nga dàq ji xëy waaye jàpp rek mu daw dugg si ñax yi ak seen baax it booy tay ma dama am fit de booy del wax dëgg naa suñu dàq ji segg yow te pour yow dama tapet comme yow tapet nga kuy tapet boo ñëwee nga ñëw ñu dem fa léegi kaay bul daw ki dee nappaate rek ok ñëwal ñu dem looy tiit yow tapet nga de looy tiit waxuma lool dama ne ñëwal ñu dem sooy dem nga dem man léegi demuma